asalaamaaleykum mbokki doon si mbokk yi mbokk contentement la ñu woon comme ni ñu defee saa su ne wax dëgg neex yàlla ku ne xam na ne ñu ngi si Touba genre vidéo yi dañ koy faral di def mais bariwul lañ koy def mais la plupart bu ñu koy def dimbal leen ci tax a jóg waaye kii ñu jàkkaarloo doon na koo xam ne gis nañ image yi ngeen gis wax dëgg neex yàlla moom fii ci Touba la dëkk ñu ngi dëkk Ngiraan waaw Ngiraan je pense su wetu fi nga xam ne wax dëgg moom mooy hôpital Touba sa kanam ñu gis si image yi ngeen di gis nii moom moo nekkoon këram moom fii la dëkkoon wax dëgg neex yàlla mais tey fii ñu ko fekk ñu di ko defal interview kër gi pareegul la kër goo xam ne foncier bi sax pareegul mën naa wax ne kër la goo xam ne amul courant wax dëgg neex yàlla amul ndox te en plus que kër la goo xam ne mën naa wax ne amul sax ay buntu wax dëgg neex yàlla fii la nekk ak njabootam ak ki nga xam ne moom mooy borom këram tax loolu mu jëlee Dakar ñu ñëw fii ñu daal di jàkkaarloog moom pour defal ko li nga xam ne moom mooy interview leer moom lay nuyu bàyyi la mu nekk mbokku askan wi. ñu ngi leen di fay bu baax di leen ziar. di leen jégalu bu baax ci déplacement bi. di am kontaan bu baax it ci ni ngeen ñu taxawoo. bu ñu gisee lii nag. mooy que ne loxo jotul ginnaaw rek. ñu sàkk ndimbal képp koo xam ne yaa ngi ñuy dégg daal. te mën ñoo jàppale ci loo xam ne collecté nañ ko suñu kër ba ndox mi am feneen fu ñuy am. moom la ñuy sàkku. di ci tàllal loxo ñëpp nag. ndax damay nekk ak sama borom kër jaboot nañ te yàlla boole nañ ba pare. dëgg la te nit ku nekk nag yaakaar naa que la yàlla boole rek fa nga mën a liggéey. bëgg a ànd ak moom nag liggéeyal yàlla rek. ndax sëy moom yàllaa ko tudd. diggante góor ak jigéen. yàlla tudd nag suñu sëy. ñu am ci njaboot waaye nag it boobu ba tey ñuy jànkuwante ci tolof tolof. tolof tolof yi nag du ñun doon nag waaye dañuy sonn rek ñu àllal loxo. ndax fee ñu demoon mooy sama kër dañ na fay abal. dëgg la wax dëgg yàlla amuñu fi benn problème nag. sama këru famille lañ ñu fi nekk baax nañ te amuñu fi benn problème nag waaye nag li gën mooy comme yàlla def nañ am nañ kër ñu sàkku ni ba rek ku ñu jàppale bañ mën a def loo xam ne daal ñu dimbali ci ndox mi. dañ mën a delluwaat fa ñu dëkk. looloo taxoon ñu jokkoo woon ak rajo bi ñu taxaw ci taxawaay bu rafet la jëm. déplacé boo xam ne Dakar ak Touba dafa sore. ñu ñëw tey ànd ak yéen ñii. ba tax ngeen am ci coono yu ñettee ñetti ñu ngi leen di jéggalu bu baax nag ci coono yi. loolu amul solo. ñu leen jaajëfal bu baax. te dañ leen ko doon wax rek di tàllal loxo daal képp koo xam ne yaa ngi ñuy dégg. te yaa ngi seetaan suñuy vidéo. ñu ngi sàkk liggéey ci képp koo xam ne yaa ngi defal yàlla rek. dañu mën a delluwaat suñu kër. kër bi seen kër bopp la. waaw suñu borom kër moo ko moom. waaw moo ko moom waaw. ci moment yi ngeen fekk mu nekk ay moment yu difficile dafa mel ni dund nañ ko daaw dund ko ren. waaw daaw nag la commencé egsi ci nii. wax dëgg yàlla daaw sax booy seet moo gën a métti ndax. comme jaar na fi daaw. dañ ko bàyyi waale xel ren. ba tax na maanaam yàqule nañ ci sax ren waaye yàqu yi daaw itam. ñu ëppoon parce que suñuy yëre suñuy matériel. léegi yàqu woon na daaw dama dajale woon tuuti xaalis defaraat. péntuwaat dëkkaat. ren nag moom dafa yokku. parce que foofu yàqu bi woon daaw ren yàqu na. buus yi yàqu na. bari na tamit ay bagages yu bëri sama borom kër yi mu doon ñëw mu nekkoon ci néegu sëy boobu. ci bëri dafa ànd ak ndox bi dem. waaw te man daal doy na waar daal waaye nag tamit sant yàlla rek. xam nga tamit yàlla mooy tëj jaam nag te lii tamit natt la rek. da nga def dal na leen daal ñu dal leen ren daaw ba mu leen balee est-ce que ndimbal bi ngeen ci àndoon loolu fekkoon na leen ci daaw. waaw daaw nag moom wax dëgg yàlla amoon nañ ci ndimbalu suñu taxaw bi. amoon nañ ñaari 50 kilo ceeb. 25 000 ak bidon 20 litres tuuti. mais dëgg la nag lekk moom neex na lool. waaye dafay jeex. dëgg la parce que ku la dimbalee lekk tamit dimbali na la. waaye dafa di lekk bi. li gën a doon dimbal mi mooy li nga xam ne ndox mi. dinañ ñu ko fajal ba bu ëllëgee ñoom dinañ mën a dem utali suñu bopp lekk ndax. dafa naa nit li koy dundal moo ko mën a utal boppam. dëgg la te tamit li nga xam ne moom ngay sagoo tamit. yaa ko mën a utali sa bopp di chaque jour nga war a tàllal loxo. nit ku nekk moo war a dem liggéeyi. defal boppam. situation yi nag moo nekk. sëñ bi nag doon koo xam ne dafa ñëwantal ay taalibe bi ñëwantal képp kuy doomu aadama. ndax jàpp naa dafa ko Tuubaa kese. def na ko feneen ak feneen.
dëgg yàlla amoon nañ ca ndimbal ba waaye ndimbal bi ñu gën a soxla mooy tamit ndox mi tamit fi ñuy jógee di ñëw ci ñun di ñëw ci quartier bi yëpp ndax du man rek maa ci loru ñu dimbali na ci lu ñu état dee dégg ak keneen koo xam ne jigéen nga état dimbali nañ ci ba jéem ñoo xoolal fa nga xam ne fa lay jóge pour waraare ji mën a arrêté parce que am na yoo xam ne ñoom man sax ñoo ma gën a yàqule parce que fi ma leen doon joxoon nga ne ci kanam ñooñu seen i bagage la ca biir kër ya ñoom génn nañ fekk fa bagage xam nga kon bala ñuy dellu si seen i kër lañ fa bàyyi day yàqu ñu lancé waale appel ñooñu ñi nga xam ne tamit xëy na bëggoon nañoo am lu mel ni te amuñu ko yàlla dimbali leen tamit te képp koo xam ne yaa ngi def lu bon nga jàppale waale moom parce que doo wax sa bopp rek bàyyi ñeneen ndax ñeneen ñi nga xam ne ñoo la gën a sonn soxla nañ ndimbal ci ay kàddu ñu ne da nga nekkoon fi nga xam ne moom mooy Ndakaaru wax dëgg neex yàlla doon fa daan sa doole waaye it situation dab la tax la nga doon liggéeyee muy matériel ba nga daal di koy jaay ngir dundee ci sa njaboot mu doon loo xam ne wax dëgg neex yàlla lu metti la tey loo ci askan wi wala tamit la nga ci yan kàddu lay doon yoo xam ne da nga koy yëkkati jëmale ko ci askan wi ci lu jëm loolu ak tamit ki nga xam ne wax dëgg neex yàlla depuis ñu tey mu ngi ciy wax mu ngi ciy dox mu ngi ciy def lépp ñu rasul ndax man mu woyee tey wax dëgg neex yàlla woo ma démb la ma woo boog na ma dañu ànd Touba waaw mu doon waaw dëgg la maa ngi woon Dakar xam naa yaakaar naa moo jiite def nañu fa lu war a mat ñetti at sant la daal caare maa ngi woon caare noonu sama borom kër bi moo feebaroon ma yóbbu woon ko Dakar entraînement hôpital ba am nañ fa weer ak 15 jours mooy jànkoonte moom tamit métti bi yooyu ak métti kër gi ñu ma demee nag ba mu tane mu génn ma ne ko léegi yow kon jéemal dem Touba kon mën a goo liggéey man ma jéem a toog fi foraatu pour ñu ñëw dimbali ko moo taxoon ma des Dakar mais ñëw bi sax fii laa doon ñëwee ma doon ñëw di jaay ay robe ay darab ba ci lii ma sol dama ko doon jaay di ñëw yëpp sama doom bu góor bi xam nga téyeer la dañuy jàng téyeer dama amee ku ma daggal mu booleel ma ñu taaba ñu demee ba nga xam ne tamit situation bi gën naa doy waar laa dem ba machine boobu tamit ñu perte ko machine bii sama borom kër ci la doon ñëw ba nit tëddee xale yi ñu jaay ak yooyu loolu yëpp dafa yàqu ñu gaare léegi daal li may wax tamit ñëpp rek comme li ma waxoon sànq képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan te nga xam ne boo ko xooloon ci sa bopp rek day metti yàlla wër sa gën a tamit loo xam ne ndimbal xam na ca ñu lay tàllal loxo rek nga dimbali ñu di waxaati kàddu tamit ci sama doom ji ma fekk doon ñu rasul duma ko taay di wax ndax doomu aadama la joo xam ne billahi wallahi xam ne amuma fayal yàlla mi am fay nag yàlla mu ko fay ndax li gën a métti mooy déggante nit ak téléphone xamoo ko guddi xamoo ko bëccëg nga waxante ne waxuma la dara daal man yar gi mu àndal teg jën yi mu lay wax ak yow ci téléphone su nekkoon dala fekk ci nekk feebar wala xasin dana wër soo fekkee ci métit sa xol day neex ndax nit ku yaru la ku dal ku am ay teggin ku xam ne ñuy waxee doomu aadama parce que su ko neexoon fii dama njëkkee wax ak ñoom ñu mën a bañ a gëm mën na bañ a gëm li muy wax waaye tey nag li tax wax dëgg neex lii dëgg la bu fekkoon ne waxuma woon dëgg tey bi ñëwee fii ma sëgg parce que dama sëgg dëgg la di ko tollante ki dëgg ci laayaf ba léegi xaw ma woon ni mu ngi ci laayafam xaw ma woon ni mu ngi koy vivre te ku ma xam la dëgg la moo tax booy wax del wax li nga xam ne mooy dëgg dëgg ëllëgee ku la ca fekk gàcce bi la ca fekk dafa mel ne da nga duggoon ci ay live jot ci ay kàddu yu la naqari en plus que tamit lan la fa jotoon dajalal kenn jotu la ko jox kooku la bu dee mën nañ ko xam en plus que tamit waaye mu continué waale ndax waaw nga wax ci sa naqar benn waaw yéegoon naa ci benn live tamit nag live boobu kooku la ñoo xam nga tamit tur bi jëriñ bi koy wax ndax àddina dafa gudd tànk te dëgg la comme ni day tas fu nekk jëriñ wax parce que dina ci duggee nag
njëkk ba wax dëgg yàlla toroxalu ma mais daf ma laaj photo bi ma def profil kan la ma tuddal ko benn sëriñ mu ne ma dama nga topp ji sëriñ boobu moom nga yaakaar ba def ko profil dama nga topp ji ko sëriñ bi dafa làqu ba tey dafa des ci suñu xol te ñun sëñ Tuubaa lañ gën te bokk ci njabootu sëñ Tuubaa man sama laaj boo ci bëggee yëg da nga bind profil bi aw ma pexe xaw ma lu may def te boobu jaaxle naa ma bind ko def sama photo góor léegi bi ma ko bindee jël ma loolu bi ma jëlee commencé na di dajale ci kaw live bi di dajale yàgg na ne léegi dajale bi dafa yéex léegi li nga jot a am léegi naa la jox sama numéro nga woo ma numéro ba nag du numéro fii WhatsApp rek nga ko mën a woo wala message jël numéro bi moo ko woowee du ma ko jot ba beneen yoon ma yéegaat ma yéegaatee dama ko commencé di wax daf ma saaga yaa mën a nangam mu ne ko ñu nekk ci live bi de ñu ngi lay dégg te xam naa ñàkkul ñoo xam ne fekke war nañ loolu mu ne ma du dëgg mais jour boobu nag bi ma waxee du dëgg moom wax dëgg yàlla ku déeni ber la diggante boobu téye na ma fa ba dajale na fa boobu maa ngi si biir maa ngi woon Dakar loo xam ne ci laa dem hôpital ku ñuy wax sëñ Saliou neex jamono tamit maa ngi koy siyaare bu baax te di ko sant moom it di ko gërëm bu baax moom tamit ak sëñ Fallou jàppandal ndax noonu buntu dama amee lu ma demee hôpital ci noonu la jóge dëgg la ndax wax dëgg yàlla moom tamit boo duggee laay fa ñëbul dugg nag mais boo fa duggee tamit mu noonu bari dina la dajaleel te di la toroxal te wax dëgg yàlla jotoon na ma am ci laay fa 10 000 francs demee ko hôpital kooku tamit lu ma dajaleel ci laa jëndoon ay garab ma leen di sant bu baax ñi nga xam ne dañoo bokk wasila muy sëñ Saliou ñi nga xam ne mënuñu ko séddoo balaa leeral tur bi li tax sànq ma ne la waxal tur bi ndax tamit dama ne da nga dugg ci live bi mu toroxal la comprendre nga ndax it nit jàpp naa ne bu nekkee ci situation li la war mooy dimbali ko ndax boo ko ci ëppee doole boo ko mën kon nga noppee gën nga koy toroxal comprendre nga ndax it sànq dañoo toog rek jooytu nga ne am nga ci lu la metti loolu moo ko waral comprendre nga mais mën nañ bàyyi amul problème waaye tamit bëgg ni jigéen ñi rawatina sax suñu yaay bu ñu nekkee ci mel ni li ñu war mooy ñun ñu jàppale leen ñu dimbali leen loolu ñu war gis nga nit lépp looy def ngir yàlla da nga ciy am yàlla waaye lépp looy def ngir jamono da nga ciy am jamono lépp looy def ngir àdduna it am ci àdduna comprendre nga waaye it nit day toll ci situation te kii ci situation la nekk li may wax sànq rek nee naa dañoo ñëw fekk ko njaboot bu sonn waaye dañoo ñëw fekk ko wax dëgg wax yàlla ñu génnee ko këram bi nga xam ne fa la nekkoon mu génn fa ndax it wax dëgg fii màbb na fii nan laa ko mën a waxee fii màbb na fii yàqu na li nga xew fa te fii nii ñu ko dugal kër gi non seulement amul ndox amul courant kër gi amul buntu te mën na wax fii nii sàcc bi fii bu duggoon beneen kër bi ñu takkaloo dund wax dëgg wax yàlla nañ ko jàppale génnee ko ci situation yi depuis boobu léegi ki nga xam ne moom mooy rasul ñu ngi ciy def wax dëgg wax yàlla kàttalam man sax moo tax ma xam ko ndax démb la ma woo téléphone la ma suba dem fay ànd yu mel nii dafa nekk loo xam ne dañ koy war di fësal waaye tamit ñi nga xam ne tëb naa sax wax dëgg wax yàlla ñu fi nekk ci tarixa beeg ci yooyu waaye damaa nekk ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wut bi féetee fa wax dëgg wax yàlla yan kàddu nga leen di wax pour ñu jàppale la ko ñu tëjee ko benn yoon. waaw loolu moom duma noppee di ko wax ndax man dama doon politique doonoon ko nag koo xam ne ñoom ñii toog ci nguur gi tey ñoom laa doon rayanteel sama buntu kër bi ngeen jóge woote naa fa ndaje moo xam ne ay doomu aadama yu bare fa teewoon keroog ba du nag jamono ma jàpp waaye man nekkuma woon ci lii kese ma leen di tàllal loxo bu baax tàllal loxo képp koo xam ne maa ngi doon ànd ak yow ci jamono boobu di politique ngir lii ku ma gis fii te xamal na ci ñooñu di nga xam li may wax maa ngi leen di tàllal loxo ñoom ñëpp képp koo xam ne gis nga Oumou Diagne te xam kan mooy Oumou Diagne te am yoo xam ne yéen a ngi doon jëflante maa ngi lay woo ci li nga xam ne moo ma dal di ndog bi yëpp nag ndax mu daa jëpp la dëgg la di tàllal loxo tamit nguur gi président Bassirou Diomaye Faye ñu gën a dooleel Touba
gën a taxawu Touba te gën a dimbali waa Touba ndax jàpp naa ne Touba keroog ba ñuy wote képp koo xam ne yow nga toog sa télé boo amul fenn sax gis nga ni ñu mobilisé wu leen am na ñoo xam ne sax ba tey dañu koy ñaawale xam ne wote ji boobu séddale waa Touba ko doon wax dafa naa li ñu jëlee ci ay carte ci Touba gi jëlee wuñ ko fenn kon ñu tàllal loxo loolu ñun ñëpp ñu gëstu waa Touba bu baax kon gën leen a dimbali te gën a xool tamit ci sëñ bi ndax sëñ bi seetaanu benn yoon waa Touba te képp koo fa toog nekk ci nguur bi tamit seetaanu la loolu di tàllal loxo bu baax te xam ne waa Touba sonn nañ rawatina man ñi nga xam ne maa ngi toog te sàkku ni ma sama loxo jotul sama ginnaaw kon jaajëf ñu jaajëfal la mu ne la incha allah dinañ ko dugal jërëjëf